asalaamaaleykum bu fekkee gan nga ci seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te nga bësaale cloche bi pour nga bañ a raté benn ci vidéo yi ñuy dugal. ndafa wala ñeexum nen yaakaar naa tey nag moom ab conseil dama laa bëgg a conseil ndax yow comme le 29 août moom nga dàqoon président Ousmane Sonko te boobu ba léegi man gis naa ne wàññiwu ko dara te it gis naa ne yow loo bëgg sénégalais yi dañ koy bañ. tee ngaa jéem a xool noo koy bëggee tee ngaa jéem a bëgg président Ousmane Sonko nga essayé ba xam sénégalais yi danañ ko bañam déet parce que taal kat bu tëyee tàkk nu ne leen koy upp ndax kompaloo nga nee nga jihadiste nee nga salafiste nee nga violeur nee nga raykatu nit nee nga sàcc nee nga duxaankat nee nga sénégalais yi ne la déedéet waaye teewul bëgg nañ ko ndax yow bëggoo ko léegi da nga koy jéem a bëgg mel ne ku koy bëgg lu fekk bëggoo ko ba xam sénégalais yi danañ ko bëggam déet jaaxle nga nag boo demee ba ma lay conseillé jaaxle nga Israël loolu dégg nga